kal ci bu mu la xeeb bu mu la yab te dana la xeeb wala mu yab la mën na la ko def ci njaayante jëndante yéen ñëpp xam ngeen ne am na xeetu nit ñoo xam ne ay naar lañu dëkk fii ci Afrique du Nord mën naa bañ a àgg sax ci tur bi diggante ñaari réew la ñu nekk bu Afrique du Nord day ñetti réew ña ca digg ba xam nga ne am nañ tur bu bon te dara waralu ko lu dul yu mel noonu kon nag taay julli la ñuy tuddoo nga xam ne kon ñooñu yàq nañu seen turu réew ba buñ ne daanaka soo mën a Algérie sax buñ ne kii algérien la rek lu ci tubaab yi déggee bandi la voleur la mal honnête la loolu it war nañ ci bàyyi xel ba nit bañ a teg sa réew xas woowu da nga teg sa réew xas woowu lu ñaaw la maanaam publicité bi ma waxoon ci xilaaba publicité lu araam la heureusement ñi koy def ñi ci ëpp duñu ay jullit mooy tagg li ngay jaay wax ci loo xam ne amu ci wala xaddi nga ne yow lii kat maa ngi ko jëndee 5000 mënu ma koo jaayee lu dul 6000 ndax faaw ma teg ci 1000 francs ndax transport bi ak li ma sama coono ak sama temps bi ma ciy kii fekk yow yaa ngi ko jëndee 2000 francs waa ji daal di jàpp ne fañ koy jëndee daal 5000 la fay jar kon bu ma ko jëndee fii 6000 war na jaadu fekk li wax dara amu ci kon kiy jaay ki nga xam ne day jaay war na seetlu yooyu yëpp ki nga xam ne itam dañ koo embauché employé la war na seet yooyu mais waxtuwaay retard yu bari ak gaaw a wàcc ak naxasaale wax loo xam ne amul te yoon mayu la ko nga dem doxi say soxla yoon ci bari mat nay seet bu yooyu ñëwee nga xam ne dafa sa diine la ba noppi sa diine la ko sant ba noppi te day tax duñ la yàpp sa meloon itam ni nga melee ku la gis itam du la xeeb ndax nit am nañu ko xam ne bu ñëwee taxaw lu mu wax ak yow it doo ko jàpp même solo ak koo xam ne bu taxawee di la wax da nga ko déglu ci meloom rek yooyu yëpp kon yu mat a seet la yaakaar naa ne ci gàttal waaw am na ba itam nag benn yóbbante boo xam ne it faaw mu wax ko mu ko waxit li ci laahi taala al karim ak alquran lu foor la lu doy waar la xam ngeen ni Sénégal de yàlla suturaal leen ci yu bari ndax ni ñuy jàng alquran daanaka néew na bis buñ ko bàyyee nag daañu ne lañuy dal yéen réew dana leen dal am na nag yenn daara ju mag ci réew mi ñu di ko wax daaray Kokki 2 junni dongoom lu topp di fa nekk xam ngeen ne 2 junni nit dundal leen rek ci koo xam ne du fay weer te la laaj dara ñu ci bari nag buñ fa xëy yóbbu seen doom dutuñ ci am soxla lu tiis la ku ko def ku sàkk ndimbal yónnee fa taxaw waa alxuraan te alxuraan ku ko taxawu dana la taxaw ëllëg te alxuraan ku mu taxawu da nga sowe alxuraan mooy li gën ci àdduna ndax melaw suñu borom la tabaraka wa taala du mbindeef yéen murit gis ngeen ni Sëñ Tuubaa fonk woon alquran moo ko gën a loolu lépp dañ ko daan indil ay junni ci téeméer di ko laal ak loxoom ñu di ko teg fi mu toog ba mu wër ko bu jógee day jóg rek li ci tege woon ci mbubam day wadd nit ñoo koy for ibli waaye kaamil alquran dañ koy jox mu nangoo ko 2 loxoom lay defar lalit ba mu jekk mu teg ci kaamil alquran yi tëdd ci suuf ndegam dana tëdd mooy li muy tëdd ka néew fekkoon na doomu aadama yi daanaka doomu soxna yi jàng alxuraan ñu defoon alxuraan doomu bàjjan bu ñu dee wax naan mu ngi dafa bari ñu naan mu ngi ne xus na xusibul mu sànni bisul ñu yàlla baal sax nett liggéey wala ñu naa ji looy law yi ne la wallayta ak yooyu yëpp moo ko dindi donc daara yi ni ñu daan bindee di mbind moo xam ne nii mbind mu fantastique mu doy waar la moo ko di nga xam ngeen mbindum njaareem ni mbind mu ñu tànn la ngir teral alquran boole yi ñuy daan boole ak wàññi yi di ci yokk yu bari daf koo dindi nga xam ne boo ko joxee kaamil alquran bind ci sa tur sax ne man bi maa ko bind téere bi àgg na waxtu sànga mooy def naan la xeet ko ba mu set alquran kenn du ko booleeg dara bañ ko ba ne suñu borom ni ma firile alif laam miim alif gi mooy awrastukal kitaaba laam gi mu firile ma ko laqantukal kitaaba miim gi mu firile ma ko mallaktukal kitaaba doon loo naa la alquran muy sa alal sanaa la alquran moom loo naa la alquran fonkoon na alquran kon kuy taxaw alquran mu ngi mel ne moom ngay dimbali kon yaakaar naa ne murit yi ñoom war nañoo yomba woo yee ci alquran war nañ cee yomba woo itam alquran nag ka anna alxawdu tabyadul wujuhu bihi
min al-usati wa qad jaa'uhu kal-humami wa kas-sirati wa kal-mizani ma'dilatan fal-qistu min ghayriha fi an-nasi lam yaqum si ngeen sëñ bi way mu gudd mu way mu digg alquran boo seetee gës bu kitaabu rabbil kitaab bi nafsi dalika al-kitaab bihi usimtu bil itaab ba ci xasida yi mooy yëpp yu am solo bu mujj gi yëpp yu gën a yu gudd yi ci yëpp alquran la ci di tagg wax na alquran wa xalilun wa habib lii mu wax ne li am sabit bihi yuhibbuni labib ci waxeer la xam kon bu fekkente ne doomu aadama jaay na boppam alquran maanaam may na boppam alquran liggéeyul dara dul alquran te laajul dara suñ borom def barke ca la muy woote di ko jàngale ba nit ñi di jóge ñii jóge Mali ñii jóge Mauritanie ñii jóge Banjul ñii jóge fu nekk ñaari junni mat nañoo dimbali buñ leen seetaanee bu ëllëg buñ ñu laajee ëllëg duñ am lay kon yaakaar naa lu waay mën a def kuy joxe addiye alxuraan war nga koy joxe addiye ndax sëñ Tuubaa daf daan joxe alxuraan addiye kon nag yaakaar naa war nañ koo roy kon nag ku dimbali kuy jàng waxuma la nag njëriñ li ñuy wax ci ku dimbali kuy jàng inna al-malaa'ikata la tada'u ajnihataha li taalibil ilmi ridan bimaa yasna'u ila axiri ak kii yu bëri kon daara jooju bu nga xamee ne dong fa nekk ñu ngi xiif ñu ngi sonn ku sab sa dërëm wala sa fistin yónnee ko ca yàlla gis na ko nga def ko rek ngir jëm yàlla bu ëllëgee alxuraan dana ko seede xam ngeen ne alxuraan yow man xiyam dana waaj mu rafet moo ahlul quraan yi maanaam ñi nga xam ne niti alxuraan la ñu woon ñu àndandoo bu ñu ne tëll ca panguwaay ba ñëpp dañu wëlbati ku di leen xool ndax yéene ak rafet keroogee nag dimbali woon alxuraan daañu la ñee moo wax leen ko nag ngir yàlla jëm yàlla ak alquran rek suñ si waaye def sa bopp nga ko defal def na benn laaj. waaw kon de xanaa bi ci des dafa am benn waay mu ne benn buy laaj benn laaj